naa ne bu fekkoon ne du laaj bi ni mu ñëwee nii day moo koy bàyyi noonu rek ña nga xam ne ñooy wax niveau ci la ñuy waxee ku nekk toll ci xam-xam waxe day wax ci alxuraan ne dalika mablaguhum min al ilm nit mënoo koo yéegal foo xam ne yéggu fa foo xam ne su ko gisee atte te fekk xam-xam mu juum ci atte bi alxukmu ala shay'i far'un an tasawurihi xëy na ñoom man dama doon tiit sax ci jëmmi li ma doon jàng muy dal ci seen kulli humazatin lumaza ëpp ci ñi nga xam ne dañu istiglal ci buntu li yàlla di ŋàññi ci saar yi loolu la ñuy def dimbale na ma man waaye awma ci lu ma metti lu ma naqari déedéet bal bànneex laa ca am ki nga xam ne moom laa toogaloon naar yi moom Philippines la dëkk li ñu naan am naar laa toogal kooku maa ngi moom ñoo ko demandoo ñoo bokkoon lu ñu tax a jug waaye dafa am benn barnaamij bu ñu tuddee yatadaarasuunahu baynahum boobu saa yu ñëwee ñooy toog ngay jàng ñuy jubbanti yoo xam ne yow miy dégg doo xam lii ñu jubbanti lan la fekkee ne amul niveau ci xam-xamu tajwid wax niiral mbaa ma jox la misaal nee ma lo ko tafxiim te waroo koo tafxiim lu tax tafxiim loo mooy xaa gi daa bokk ci xuruful isti'la xussa daxtin xiz xaraf wu ca bokk rek day amug yéeg ci kaw léegi nag boo yéegal jooju mën na laa yóbbee nga duufalaale laam ji lo fekk la ngay war a wax li dégg mën naa bañ a xam li ñuy wax lu mu doon waaye man mi nga wax xam naa li ñuy wax lan la xurufa al istifaali xatman raqiqi wal ulwa faxim siyama fi l mutbaqi loolu nan laa koy expliqué nit ñi